weesoo tamit mani war nañoo wax li nga xamante ni moo xew fii ci rëbës ñi nga fay xotti xorma doomu aadama ñi nga fay toroxal doomu aadama ci biir rëbës fii ci rëbës ñu nga fay suufeel doomu aadama suufeel gi ñu fay suufeel doomu aadama bu ci askan wi antuwul mën na toroxal askan ndaxte toroxal doomu aadama mën na tukkil àdduna waxuma la toroxal askan kon askan wi yépp war nañoo ubbi seeni nopp war nañoo ubbi seen xol ñi am yëg-yëg xam ni fii ci rëbës ay nit ñoo fa nekk waaye nit ñooñu nekk rëbës dañ leen a jàppe ay bàyyima yoo xamante ni bàyyima sax leen ëpp daraja boo demee rëbës ci fi ngay jaar ba fi ngay génn la nga fay gis mooy fitna mooy toroxal doomu aadama fii ci rëbës am na ay néeg yoo xamante ni néeg yu xataxat la lu mat 200 nit ñoo fa nekk 200 nit yooyu benn toilette benn douche la ñuy bokk maanaam bu ñu xëyee suba ba ngoon dañuy rang pour mën a ñoom jot seen bopp loolu am na fii ci rëbës te kenn ñemewu koo wax te kenn du ko wax ñun ñu continuer nekk fii di doxi suñuy soxla jàpp ni ñi nekk rëbës duñu ay doomu aadama ca jombul kenn ñi nekk rëbës duñu ay bàyyima ay nit lañ ay nit dong leen jur ca ku ci nekk mën naa dem rëbës loolu am na fii ci rëbës bu ngeen fa demee da ngeen fay fekk ay garde yoo xamante ni dañuy dóore dañuy saagawaate dañuy joggiwaate dañuy toroxal doomu aadama ca kenn ñimewu la wax loolu am na fii ci rëbës loolu askanu Sénégal war ci taxaw war ci xar tànku tubayam ba nga xam ni ñi nekk ci rëbës dinañ xam ni ay doomu aadama lañ fii ci rëbës am na ñoo xamante ni guddi gi yépp dañuy taxaw ndax amuñu fu ñu tëdd guddi gi yépp dañuy taxaw ndax amuñu fu ñu tëdd fii ci rëbës am na ñoo xamante ni dinañu toog ay fan ay bés duñu sangu ndax te ci boppam nekk ay jafe-jafe yu mekk fii ci rëbës ca kenn du ko wax ñun ñu continuer toog mel ni ñi nekk rëbës ñoom duñu ay nit fii ci rëbës am na ñoo xamante ni ba ñu fay dugg yéen xam ngeen leen yéen journalistes yi dañu wéroon mais ba ñuy génn rëbës fauteuil roulant la ñu génn rëbës am na ñu génn rëbës dem suicide wu am na ñu génn rëbës daal di dof biir rëbës ay dofa ngi biir rëbës di taxawaalu ci mbedd rëbës yi ndaxte dañu leen a torturer psychologiquement ba ñu dof mais ñi nekk rëbës ay nit lañ kon ñu war ci wax ñun ñëpp ndaxte ña fa nekk duñu ay bàyyima su ngeen gisee may wax ci li nga xamante ni xew na ci rëbës waxuma pour sama bopp mais damaa wax ngir ñu ubbi xolu askan wi ngir ñu ubbi bëtu askan wi ngir ñu ubbi noppi askan wi ñi nga xam ni ñi ngi biir rëbës ñi leen di toroxal ñi leen di dóor garde pénitentiaire day woo ab prisonnier ba mu ñëw mu ni ko pompeel ba mu neex mu këdd kunta ba ni ko delluwaatal ci biir garde pénitentiaire day woo ab prisonnier ba ñu ñëw mu ni ko dinaa nangamtaan sa ndey ca prisonnier ba du nangoo tont garde pénitentiaire day woo ab prisonnier ba mu ñëw mu mbéj ba xolam sedd mu ni ko delluwaatal ci biir boo fi jaaratee dinaa nangamtaan sa ndey ca biir rëbës kenn ñi mewu la wax su ngeen gisee ma ciy wax dama bëgg li nekk biir rëbës nekk ci biir prison yi daal di jeex ay doomu aadama ñoo fa nekk ay doomu aadama yoo xamante ne am nañu àq dama ni su may wax ci sama bopp taxumaa wax mais ña nekk ci biir ma bàyyi leen biir rëbës ma digoon leen ni su ma génnee ba dellu ci askan wi ba mën a jàkkaarloog askanu Sénégal dinaa leen wax ni li xew ci rëbës mën na sànq askan li xew ci rëbës mën na sànq àdduna ndaxte doomu aadama ak lu mu mën a def doomu aadama rek lay mën a doon mag dani nit ki nga xamante ni dafa jubadi la muy def bëggul ku ko gis boo ko gisee bëgg na nga suturaal ko boo ko siiwalee bëggul ko fay kon doomu aadama du ku ñuy toroxal la ko yoon teg na ko teg waaye yoon kenn mënu ko toroxal société buy toroxal doomu aadama mënoo jëm kanam société buy toroxal doomu aadama ci alkande nga jëm loolu mën maa leen ko wax nañu ubbi suñuy xol nañu ubbi suñuy xel nañu ubbi suñuy nopp nañu taxaw ci li nga xam ni moo xew ci biir rëbës ña nga fa yóbbu le mercredi 4 décembre maa ngi fa yegg si ginnaaw bi ñu jullee timis ba pare ba ma yegg see rëbës la ñu ma gàttandoo fii mooy rëbës ici c'est rëbës
da ngay rëy làmmiñ nekk ci rajo yi di wax waaye di nga xam ni fii mooy Rëbës sa làmmiñ dinañu ko tëj guddi gu jëkk googu la ñu ma agressé ci Rëbës di ngeen ni lu tax waxuma ci dama dugg prison ci condition yu metti grève de faim am famille am yaay am sama tante bu ma yar ñi nekk ci ay conditions yu metti du ma nekk prison di rey ñi nekk ci biti sama dignité mayuma ko bi mu avocat bi ñëwee dama ko ni du ma rey sama mbokk yi nekk ci biti lii xew dama koy sama dignité duma ko wax parce que booba metti na le vendredi 20 décembre vers 10 heures am na ay témoins Malick Biaye fekke na ko bi ma garde yi saaga ma ni ko man duma ko ñuy saaga mu jël loxoom jëm si man ma ni ko boo dóoree duutoo dóorati yow mu génn ma ne da ngay wax dañuy nangamtaan sa ndey kon kenn mësu leen a delloo saaga biir Rëbës ma delloo leen ko ñu agressé ma administration pénitentiaire nee na loolu amul ñoom dañu wax ni ba ñu ko yëgee yóbbu nañ ma infirmerie ko yóbbu infirmerie xanaa dara da koo dal booba ba léegi vendredi waxuñu ci ñi xaar ba tey di ci wax booba ba léegi ñoom fu ñu nekkoon dañ doon nelaw bay doog a yeewu bi mbir mi amee ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite prison bi woo nañ ma ni ma fexeel ba bu ko jàngalekat yi yëg bu ko avocat yi yëg ndax ñun ñoo bokk réew mi def nañ tout pour dalal mbir mi biñ demee ba xam ni mbir mi ëpp na leen loxo ndaxte booba Sénégal yëpp a ngi ciy wax ñoom dem nañ ba jël ab presse boo xam ne ñoom ñoo ko sélectionné seen bopp am na ay journalistes yu nekk ci seen biir yoo xam ne ñoom indi nañ leen Rëbës pour ñu génne ma sama biir cellule pour ma wax ab communiqué bu ndaw 1 minute pour dalal xelu askanu Sénégal kon ñoom li ñu wax dara du ci dëgg agression bi am na waaye sama bopp taxul ma ko ciy wax li tax ma koy wax mooy li xew ci biir prison yi daal di jeex suba bu ñu xëyee dañuy romb fii ci corniche bi di liggéey wala ñuy yóbbu suñuy doom ñuy jàngi ñi ni de miir bii de ñi nekk ci ginnaaw de ay prisonniers lañ am na ñoo xam ni jàpp nañ ni prisonnier sax du nit man de Rëbës laa jóge waaye prisonnier nit la bu am ay nopp am ay bët mel ni yéen ca jombul kenn fii ci Rëbës aw askan ma ngi fay toroxal di fa saraxe ay doomam ca kenn waxu ko toroxtaange googu nekk ci Rëbës bu ñu ko arrêté wul dina toroxal askanu Sénégal dina toroxal doomu aadama dina toroxal àdduna fii ci Rëbës ay nit a nga fay yuuxu di jooy booba ba léegi di yuuxu di jooy nit ñi di leen romb di liggéeyi ca dégguñu seeni yuuxu ca dégguñu seeni jooy su ma ñëwee fii ci Amnesty International dama bëgg askan wi am ay nopp yu mën a dégg yuuxu yi nga xamante ni moo ngi ci Rëbës jooy yi nekk ci Rëbës ñi nga xamante ni ñu ngi yuuxu di jooy ca kenn déggu leen ñi am ay nopp ngir dégg leen am ay xol ngir ñu yëg leen ngir li nekk ci Rëbës jeex bala muy toroxal suñu askan fépp fu ñu toroxale doomu aadama askan woowu dañu koy toroxal wassalaam